waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bokki ni seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñëw rek def benn vidéo bu gàtt. vidéo bi nag day dugg ci coow yi nga xamante ni bii moo wullee ñaay réew mi fi nu toll te li waral coow li am menn mbokk mu def ak xasida wala wolofal te ñaari bayitam yu njëkk mu tënk ca li waral coow li mbokk ma dafa wax ni xanaa waaru ngeen mbir xew na kaay leen a waa Tuuba ña seen maam ya xàlloon yoon wi ñooy weddi Sëriñ Tuuba ña seen maam ya ànd ak Bamba boobee ba am ngërëm ñi lee génn ànd ak naar yi tey weddi Sëriñ Tuuba yari bayit yooyu mu gudd mu gàtt moo tënk li waral coow li fii nu toll mu am nag lu xew maanaam mbir bu xewee walla bu ay wax jógee kenn ku ci nekk rek danga caa war a waxe fa sa xam-xam màcc jëm waaye bul dégg ay wax rek nga ni ñëpp a ngi wax naa wax ndax li war a fi wax naan bu ñëwee guy ga nga ni daqaar ga tubaab di ko wax hors jeu mën nga koo def wax yi nag ma dégg ci loo xamante ni bii man jàpp naa ni war naa cee mën a àddu te am ay bokk yu doon sàkku ci man ay leeral jëm ci loolu yi nga xamante ni dañ koo siiwal lool loolu mooy lan mooy Wahaabiyoona ni dañuy wax ni mag ñii fi nekk sunu mag ñii ñuy saaga dañoo jotul woon ci téere xam-xam yi moo tax ñu gëm li ñu gëm da bu ñu jotoon ci téere xam-xam yi ba yër ko kon du ñu doxale walla du ñu gëm lii ñu gëm ñu ni nag téere xam-xam yooyu tubaab bi moo doon tere ngir mu dugg Sénégal ñu am ñu bari nag ñu ma doon laaj ne ma ndax way ndarey tubaab yi muy archive yi gis nga ci fu tubaab yi doon tere téere xam-xam yi dugg Sénégal su fekkee loolu am na lu ko waraloon ak ban période la woon may wax ni tubaab yi day moo xam gouverneur yi fi nekkoon la gouverneur AOF gouverneur u Sénégal mbirum l'islam su fekkente ni ñoom lii ñu wax am na muy tere yu ko tubaab yi doon tere kenn moo ko waroon a def te ñu bari ci ñoom muy seenub delluwaay muy Paul Marty ndax ñu ko jiitu woon gouverneur yaak yooyu xamuñu woon ci diine dara jànguñu woon arab xamuñu ci dara ba
1912 bi ñu jëlee sëriñ bi ci yeen Jolof ngir indi ko njaareem ci weeru janvier ba ñu eggee ca weeru octobre ba ci la ñu jël Paul Marty takkal ko ndomb ak tànk goog ci moom la njëkkee te mooy directeur des affaires musulmanes mu gàlloo la saytu jullit yi mu doon boroom xam-xam bopp tubaab la woon ndeyam tubaab la baayam tubaab la waaye baayam da doon liggéey Algérie ba moom fa la juddoo fa la jànge ba gënoon a dégg arab yi arab ba tax ñu daan ko woowee ulema te moom du woon ab jullit ñu jël ko indi ko Sénégal ngir muy saytu diiney lislaam ji ak ñooñ lislaam kon li ñu xewal léegi ci golo gu jóg ñu nañ dem archive nationale nañ dem ci archive yi ma ne bu leen ñu fontoo archive moom yenn rekk la dinaa ci dellu siwaat ci beneen vidéo sax bu jëm ci ñoom seen njiit loolu wax ni dafa julli ci jumaay Tuuba te la mu doon lebal mag ña di wax ju ñaaw ju jëm ci moom la mu bindoon jàngal ko ay goneem gone yee jàng ko te loola dëppoo lool ndax moo ni woon jumaay Tuuba ay armeel la kenn waru faa julli ba mu fesalee ak julleem ci jumaa ji nag ay goneem wàññee ko di ko yekk lu mel ni xeme waaye mu am ca ñoom ñu koy défendre wax ni mën naa julli ci jumaay Tuuba ndax jumaay Tuuba dencu ñu fa kenn loolu beneen vidéo lay doon boobu dinaa ci dellu si waaye tey li ma tax a jóg mooy duural wi ñu duural mag ñi wax ni tubaab yi ñoo doon tere xam-xam yi dugg fi bokk yi su fekkoon ni tere dafay am kon kii nga xam ni tubaab la xam li ne ci téere yi dégg arab ñu ni ko kaay yow yaa tegoo diine lislaam yi Sénégal ak jullit yi kon moom moo ko waroon a tere wala mu koy saytu ngir téere yi bañ fa dugg mu bëgg nag ñoom ñooñu nga xamante ni koo ci wax mu ni la archive nañu nu indil archive yuy wane ni tubaab yi ñoo doon tere téere xam-xam yi dugg Sénégal ba loolu moo taxoon mag ñi jotuñu ci ba seen gëm-gëm yi nda bu ñu jotoon ci téere yooyu kon seen la ñuy gëm ak li ñu gëm dana wuute lool bu ñu yoree ay preuve ay sukkandikukaay ay cëslaay nañu nu ko indil li ñuy wax archive moom yenn rek la da ngay wax ñu ni murid yi nañ dem archive nun duñ dem archive wala bu nu demee archive suñu bopp lañ fay demal luñ fa jëlee dañ koy wane yéen ñiy weddi kay li ngeen am ci archive wala ngeen gis ko fa génne leen ko wane leen ko ngir xamal leen ni ñooñi li ñu wax wérul nag moo tax ma bëgg a ñëw ak yéen te man ay archive laa leen di indil li ngeen jàkkaar lool nii étude la boo xamante ni moom Paul Marty moo ko def ci réewum Côte d'Ivoire étude sur l'islam en Côte d'Ivoire ci biir étude boobu su fekkoonte ni terey téere ngir mu dugg fi am na ci kon Paul Marty dana ko indi li tax nag ma indi étude sur l'islam en Côte d'Ivoire bu Paul Marty bi mooy tubaab yi naka la ñuy teree téere buy jóge ca réewi arab ya di dugg ci Sénégal di ko tere ba noppi bàyyi ab saoudien boo xamante ni bii ab arab la jóge ca Makka ñëw di yaxantu di wecceeku maanaam di jaay ay téere te kenn terewu ko njaay ma gisuma it fenn fu Paul Marty bind wax ni ab téere bu mu dugg Sénégal bokk yi jëmm a ngi nii ñu di ko wax Abdul Karim Mourad soo demee ci biir étude bi ni ngeen ko gisee
ñoom tubaab yi li ñu doon saytu mooy ku jóge ci réewum jullit wala ab arab boo dugg see Afrique sa yëngu ndax dangaa ñëw pour xelal nit ñi jëme leen ci fitna wala di leen jéem a dugal ci lislaam wala comme li ñu woowee te ay intégriste ak yu mel noonu ñoom ci loolu la ñu doon saytu ñi fiy dugg ak seeni jaar-jaar ak fu ñu jaar waaye saytuwu ñoon ay téere terewu ñoon ay téere noo ko gisandoo Abdul Karim Mourad moomu Paul Marty dafa wax ni nun kat li nuy saytu la famille Mourad lu war a yitteel la moom mi nga xamante ni dugg na Côte d'Ivoire mu ni Abdul Karim Mourad uldu Omar doomi Omar originaire d'Arabie kon Arabie Saoudite foofa la Mourad mi bàyyee ko fa la juddoo itam ñu ni ma nga juddoo ci dig maanaam frontière u Syrie ak Hijaz ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk 1860 ñu ni nag moom Abdul Karim Mourad moomu ñëw na Sénégal ci wetu 1904 atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fan la jógee Madinatul Munawwar ñu ni Madinatul Munawwar boobee nga xamante ni ab jàngalekat la fa woon ab professeur arabe la fa woon arabe la fa doon jàngale mu ni nag bi mu ñëwee Sénégal moom Abdul Karim Mourad moomu ni ko arab yu bari daan def bu ñu ñëwee ci réewi nit ñu ñuul ñi dafa daal di tàmbali di wër di laaj hadiya nit ñu ñuul ñi ne mu ni Paul Marty mu ni li ko waral mooy moom ab arab la ca barab yu sell ya barab bu sell ba di Makka fa la jóge mu ni ci diir bu gàtt nag hadiya jooju mu doon laaj ci la dajale ba am ndëgër laay am ab lim ci koppar bu mën a tax mu commencé yaxantu lan lay yaxantu ay téere commerce des livres yi lan lay livre saint maanaam kaamili alquran ay téere hadis ak téere arab yi ngeen wax ni ñoom tubaab yi ñoo ko tere ki ko waroon a tere mooy wax de man waxuma mu ni nag loole moom ci la doon yëngu waaye gis na ni ngir yaxantoom boobu muy commerce boobu muy def te mu jëm ci ay téere ci la duggante ak kilifa muriti Sénégal di Ahmadou Bamba ndax sëñ bi rek la dugganteel nee na déedéet dafa duggante itam ak yeneen kilifay diine yu nekk ci biir colonie bi nga xamante ni nee na ba fi may bind mu ngi jokkoo ak ñoom maanaam la doxoon seen diggante ba léegi mu ngi dox mu ni nag ndagam Abdul Karim Mourad moomu un fin lettré la en arabe maanaam boroom xam-xamu arabe la bu kawe nee na loolu tax na Serigne Cheikh Thioro doon xaadi supérieur ca Louga di kenn ci rakki Serigne Touba yi Cheikh Ahmadou Bamba dénkoon na ko doomam joo xamante ni ba Abdou Karim di dellu Côte d'Ivoire daf ko yóbbaale mu ni nag Abdou Karim moomu gannaaw ñëwam gu njëkk Sénégal bàyyi ko na fi dem Lagos ca Nigéria mu ni foofee ba mu demee ab école jàngale diine la fa ubbi woon waaye dañ koo mujj génne wala ñu dàqe ko réew ma ca maanaam dàqe ko Nigéria mu ni nag Abdul Karim Mourad moomu daal di dellu si Sénégal ci weeru décembre atum junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett décembre 1908 nee na bi mu ñëwee weer rek la fi toog te nee na weer woowu dem na ci seeti sëriñ bii di Ahmadou Bamba ci Thiène Jolof ndax booba sëriñ baa ngi Thiène mu ni ñaari fan ci weeru février ci atum junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent le 2 février 1909 ci la fi bàyyi ko dem Grand Bassam mbokk yi ngeen gis ni kon arab bi bàyyi ko Arabie Saoudite ñëw Sénégal nekk biir Afrique gis ngeen ni kon am na rek yu koy topp dëkk bu mu dem
fu mu jaar kañ la fi ñëw kañ la fi jóge loolee Paul Marty indi na lépp kon moom ñi ngi ko doon topp jëmmam ak ay jëfam waaye du ay téere la ñu doon topp wala ñu di ko tere mu ni nag ñaari fan ci weeru février ci la dem Grand Bassam ca Côte d'Ivoire mu ni Grand Bassam googee fa la nekk février ba weeru octobre mu bàyyi ko fa dem Cotonou ci weeru novembre nekk fa ba décembre mu bàyyi ko Cotonou dem Porto Novo ci weeru décembre atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent 1909 mu ni ci weeru avril atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk avril 1910 nee na gis nañu topp nañu ay tànkam ba mu dugg Abomey ma nga nekk ca Dahomey gi nga xamante ni mooy bene tey nee na ci weeru mai wi la gis ay tànkam wala ci la dugg Abomey googu ca weeru juin wa nee na mu ñëw Guinée nee na Guinée googu nag fa la nu ay tànkam réere wala mu raj yi ko doon topp wala ñu ko doon saytul foofee la leen réere ci weeru juin wi weeru juin la ñëw Guinée nee na weeru juillet lanu ay tànkam réer waaye nee na ca njeexteel weeru octobre wa Abdou Karim Mourad feeñaat Sénégal ci ñaari fan ci weeru novembre nee na bi mu feeñaatee Sénégal dem na seeti Ahmadou Bamba muy sëriñ bi nga xam ni booba ma nga Jurbel nekkatul Thièyène nee na ci weer woowu ci la Abdou Karim Mourad delluwaat bàyyi ko Sénégal delluwaat biir Afrique dem Grand Bassam ci ñaari fan ci weeru janvier 1911 mu ni nag di ko dale ci lël boobu buy dat boobu ci la delluwaat Nigéria ga nga xamante ni waxoon nañ dañ ko fa génne woon mu ni gannaaw bi gis nañ ko fi ay yoon Côte d'Ivoire ak Sénégal mu ni nag Abdou Karim moomu de dafa yittewoo woon lool mbindi arab yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bind fii doon ko dajale di mbindi arab yu am solo mu di ko wër ñi yor mbind ngir yóbbu ko moolal leen ko ca Caire muy Égypte wala ca Beyrouth mbokk yi nan ngay teree suukar ni bu ko kenn dugal ci Sénégal wala Ndakaaru wala Ndar suukar si mooy téere bi nga gis jëmm ji bàyyi ko Richard Toll fa ñuy defaree suukar sa di dugg si Ndar ak Ndakaaru te lu ñu tuwoo ko ndax yor na suukar si ñuy tere wala déet loolu yenuwul maana téere yi ngeen wax ni dañ koy tere mag ñi ab araba ngi nii boo xamante ni waxuma la téere yooyu waaye mag ñi dañu doon bind mu yóbbu di ko móoli Caire ak Beyrouth nee na Beyrouth sax ku ñu doon wax Moustapha Alxalabi moo ko daan móolal nee na Abdou Karim Mourad moomu sax mujj na yoral ko bor yoral ko xaalis mu ni am na téere arab yu bari yoo xamante ni bii mbind la moo xamante ni bii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jox Abdou Karim Mourad moomu mu dem móol ko ngir ñu tasaare ko loola mbindum nee na mbindum sëriñ bi ci boppam liste téere yooyu soo demee ci étude bi nga xamante ni bii def naa ko muy les mourides d'Ahmadou Bamba étude bi nga xam ne mooy l'islam au Sénégal entre guillemets les mourides d'Ahmadou Bamba di nga fa fekk tur yi téere yooyu nga xamante ni moom Abdou Karim Mourad sëñ bi jox na ko mu dem móol ko mbokk yi lii ngeen jàkkaar lool mooy liste bi muy wax ci les mourides d'Ahmadou Bamba
nga xamante ni muxaddimaat ak nii ngeen ko gisee téere yu bari moom Abdou Karim Mourad moo ko mool moom Paul Marty mu dugal ko ci étude boobu mu defoon te tudde ko les Mourides d'Ahmadou Bamba mu nitam yemu ca ndax mool na itam ay taalif yu jëm ci diine yoo xamante ni ki ko def mooy ibnu al-Muhibib mu def ko ci naxwu grammaire u arab ak kuñ doon wax ibnu Buuna di naaru Mauritanie bu bokk ci maanaam tribu bi ñu doon wax Tajaka nga xamante ni nee na sara alfiya sara bu mu sara woon alfiya moom it yóbbu na dem móoli ko am na nee na yeneen ñaari téere yoo xamante ni bii ca Ahmadou Bamba jox na ko Abdou Karim Mourad nga xamante ni jamono yi ñu ngi koy móol noppeegul kon Paul Marty yëngu-yëngu yi Abdou Karim Mourad mi jëm ci téere yi dara ump ko ci waaye du fenn fu mu ni tere nañu téere bu ko móolee wala mu indaale yeneen téere déedéet nee na sëriñ bi jox na ko ñaari téere yoo xamante ni jamono yi ñu ngi koy móol mu ni benn bi ab tafsir la commentaire du Coran la mu ni tafsir boobu ñu ngi ko tudde woon jahabul ibri ki ko def di Mohamed Yadali di sëriñ bu nekk ca Taraza bokk ci giiru uldu dayman mu ni beneen ba ca des moom it ab tafsir la boo xamante ni Sidi Khalil moo ko def ñu tudde ko al muyassar nee na commentaire boobu di tafsir boobu nga xamante ni Sidi Khalil moo ko def al muyassar la tudd doonoon téeréb Mohamed Baba moom it bokk ci giiru Dayman uldu Dayman mu ni nag Abdou Karim Mourad moomu maanaam yaxamtoom gii de di commerce am gii njëmul ci ay téere rek yoonu commerce am bii nee na bokk na ci njaayum guro ak ay ndimo ay tissu ak xorom mu ni nag bañ na ko ba dafa wut bitig bopp ab jarbaatam ñu di ko wax Mohamed Ould Omar la defal bitig ca Korogo ca Côte d'Ivoire mu ni jarbaatam boobu xale la boo xamante ni bii ay waajuram dañoo faatu ca Hijaas moom mu indi ko yar ko nga xamante ni fi mu doon dem yu ci bari def ci daan ànd ak moom waaye nee na bi mu demee nag moom Abdou Karim Mourad moomu ba ak mag dikkal ko nee na ci la daal di far toog na Korogo daal di fay ubbi boutique takk fa soxna soo xamante ni ab bawle la nee na soxna soosu am na ak moom ñaari doom yoo xamante ni bii ay tuut tànk lañu mu ni Abdou Karim Mourad danay wax ni sama soxna sii de nee na ab jullit la waaye da koy wax rek ngir bëgg lu ma neex waaye loolu du dëgg ci moom ndax gis naa ni diine intéressé wu ko diine ñoru ko léeg-léeg sax ma gis ko muy julli waaye gis naa ni taxul mu demee noone ci l'islam
mu nitam Mohamed Mourad mi nga xamante ni bii mooy jarbaatu Abdou Karim Mourad moom de yëngu-yëngu lislaam yi nga xamante ni moom la ñuy def ci jumaa ja moom du ca bokk. jëmm la joo xamante ni bii itam jëmm ju neex deret la. kon ci gàttal rek lii ki nga xamante ni bii moo tegoo woon lislaam fii ci Sénégal moo ko bind jëmee ko ci naaru arab boo xamante ni Arabie Saoudite la bàyyi ko woon ñëw doon yëngu ci lii. kon bu fekkoonte ni dañuy tere téere yi da nga dégg fenn fu mu ko wax ni dañu koy tere. man nag yéenay waxi archive indil naa leen ay archive binduma ko Paul Marty ko bind. léegi yéen archive yi ngeen yor wane ni tubaab yi dañ doon tere mag ñi dañ doon tere téere yi dugg fi ba looloo tax mag ñi sànku ndax jànguñu ko loolee laa bëgg ngeen indi ko. bokk yi lii laa doon indi rek doon leeral ci duural googu ñu duural mag ñi. danaa dellu siwaat nag ci beneen vidéo boo xamante ni ñiy layal seen kilifa googu wax ni julli ni ci jumaay Tuuba lay yu dëng yañ ko layal ak naan nañu dem archive boroom xam-xam yi bind nañu archive tubaab yi ko bind bàyyi fi ñëbb si sëñ bi Tuuba lañ ca bind ren la am juróom-ñeent fukki at ak ñeent téeméer yu manqué juróom benn kenn bindaatu ko ñoo ko bind bàyyi fi. kon yéen bu fekkee da ngeen a gis yeneen archive yu bokkul ak yii fi am muy archive yu Sénégal da ngeen di dem ngeen indi ko. gisu leen dara ci ay tappale ngeen nekk ndax waykat boobu ma doon ubbee bayitam yi am na fu muy wax ñii ko ñàkk jom ñii ko ñàkk jom ñii ko ñàkk jom waaye wax na dëgg. ndax man bu fekkee damaa nekk ci kër ñu tudde ma borom kër gi ma juddoo fa màgg fa dem ba kër borom kër gi doyatuma turam mi ñu ma tuddee woon neexatuma ma soppi ko waaye man naa am jom abal ko këram. ndax Safir Faye sëñ Tuubaa lañ ko tuddee Cheikhouna Faye la tudd soppi naw turam wóoruma état civil am waaye réseaux sociaux yeeg fenn fu nekk Safir Faye lay bind moom lay jëfandikoo. Cheikhouna ja dindi na ko bu ko fekkee mën na koo dindi waaye nit sëñ Tuubaa nga nekk ci dëkkub sëñ Tuubaa bi ñu tuddee la sëñ Tuubaa nga dem ba sëñ Tuubaa doyatu la nga soppi tur bi ba noppi naan dañ noo génne yow yaa war a génne sa bopp bu fekkee am nga jom waroo toog ba ñu lay génne. borom kër boo fa nekkee ñu tuddee la ko nga dem ba doyatu la ba turam bi nga ni da nga koy soppi génnalub dëkkam yow yaa war a génne sa bopp kenn war la expulsé. bien vrai que Touba génne wuñu kenn waaye li ngay wax bu fekkee gëm nga ko yow yaa war a génn Touba sëñ Touba doyatu la turam mi ñu la tuddee woon soppi nga ko kon génnal dëkkam bi. bokk yi kon lii laa indi woon tey rek maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere gi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñi lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar